bismillah bismillah faslu li ab teqale la fil malaayikati ci malaaka yi alayhim yàlla na nekk ci ñoom asalaatu julli wasalaam ak sëlmal nee na kon dog bi dafiy jàngale lu aju ci malaaka yi niñ leen di gëmee kon gannaaw ba leeraleen lañu war a gëm ci sunu borom subhanahu wa taala muy melo ya war ca moom ak melo ya jomm ca moom kon mu ñëw ci malaaka yi amal malaaikatu ndaal malaaka yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom huwa moom at tasdiiqu mooy dëggal ga wal iqaanu ak wóolu ga bi annahum ca naka ñoom malaaka yi laa shakk amul benn sikk sàkk ci ne mawjuduuna ñu amal lañ summa maxsuumuuna topp ñu musal lañ mina zunubi ci ay bakkaar nee na malaaka yi niñ leen di gëmee kat nee na mooy nga dëggal wóolu ne kat ñoom kat amul benn sikk sàkk ci ne ñu am lañ suñ borom moo leen amal kon bul jàpp ne malaaka lu ñuy wax noonu rekk la waaye jàppal ne lu am la waaw jàppal ne lu am la suñ borom moo leen bind amal leen gannaaw ba mu leen amalee it suñ borom aar leen musal leen ci lépp loo xam ne ñaawteef la lépp loo xam ne bàkkaar la malaayka du def bàkkaar waaw mooy li nga jàng ci alxuraan mu naan la laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun ñoom duñ mooy yàlla wa annahum te naka ñoom malaaka yi laa yataxawatuuna duñu xayta wala yabuluuna te duñu beewal duñu saw rek mutahharuuna ñu laabal lañu te it malaaka yi bokk na ci seeni melo ñoom duñu xayta maanaam duñu dem gannaaw kër wax cabinet déedéet ñoom soxla wuñ loolu ndax dañ du lekk sax nag te it nee na duñu tuur ndox ñu wax saw déedéet ndax sax dañ du naan sax nag waaw kon loolu bokk na ci malaaka meloy malaaka yi ñoom toilette moom soxla wuñ ko waaw bismillah ali yàlla ne laysat malaaikul ilaahi déet malaaka yi buur bi yaakuluuna ñuy lekk alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaamu jàmm laysoo déet ñoom it yashrabuuna ñuy naan nee na malaaka yi suñ borom yi subhaanahu wa taala ñoom duñu lekk waaw laysoo yakuluuna duñu lekk te it laysoo yashrabuuna déet ñuy naan it nag waaw ñoom duñ lekk waaye it duñ naan yàlla jàmmal leen bal li fi nekk hum ñoom ibaadun ay jaam lañ mukramuuna ñu teral sarmadan ba faw wal kullu képp minhum ci ñoom laysa yansi déet muy moy as-samada yàlla miñ jublu ci ay aajo waaw mu ne kon daf laa waxoon ne duñu lekk waaye duñu naan mu ne la kon ñoom kat ay jaam yu ñu teral lañ waaw suñu borom daf leen a teral teraa nga jooje day sax ba faw te it malaaka yi duñ mooy yàlla waaw malaaka du mooy yàlla mënu ko sax nag nga laa yaxsuuna allaha ma amarahum loolu la alquran waxoon wal kullu képp yafaalu dana def allazi la nga xam ne xad umira digaleef na ko bihi ci moom wa xaadu wammat nañ lii ñeel ma man sëriñ bi am nañ ci kóolute bu sharan ak mbégte mu ne kon képp koo jël ci malaaka yi rek
la ko suñ borom digal rek lay def waaw la ko suñ borom digal loolu rek lay def waaye du mooy yàlla du def loo xam ne suñ borom digalu ko wala mu fekk loo xam ne suñ borom da koo digal mu bañ koo def déedéet la ko yàlla def bu ko yàlla ne defal lii loolee ma ko sant rek lay def mënta def laneen mooy wa yaf'aluuna maa yu'maruun loolu ngay jàng ci alquran auzu billah bismillah wa annahum naka ñoom malaaka yi xalaqahum bind na leen rabbuhum seen boroom albaaqi ka aji des min nuurin tukkee ci ak leer bila takdiiri ci lu dul naxal jóge ci kaddara bila takdiiri ci lu dul naxal te nee na malaaka yi kat suñu borom mi ngi leen bind ci ak leeram maanaam ñun nit ñu bindee ñun doomu aadama ci ban ak ndox noonu la suñu borom bindee malaaka yi ci ak leer jinne yi mu bind leen ci safara kon malaaka yi suñu borom mi ngi leen bind ci ak leer moo tax malaaka leer la tasbihu rabbihim mu ne sàbbaal seen boroom huwa moom asharaabu mooy naan nga taqdiisuhu ak sellalam ataamu mooy ñam wa laa tartaabu bu leen sikk sàkka nee na kat malaaka yi sàbbaal gi ñuy sàbbaal seen borom mooy seenug naan sellal gi ñuy sellal seen borom ci jaamu ga ak sàbbaal ga nee na mooy seenug lekk xam nga daf la waxoon ne malaaka yi duñ lekk duñ naan waaw duñu aajowoo it toilette ko defee nag mu ne la kon sàbbaal ga ñuy sàbbaal seen borom mooy seenu naan sellal ga ñuy sellal seen borom ci jaamu ga ak sàbbaal ga mooy seenu ñam wañu lekk auzubillah bismillah faslun li ak teqale la fil kutubi ca téere ya assamawiyati yay kojuk asamaan nee na kon dog bi dafay jàngale téere yi nga xam ne nag moom la suñu borom wàccee woon mu jóge asamaaw kon gannaaw ba mu jógee ci malaaka yi day ñëw ci téere yi imaanukum seenu gëm bil kutubi ca téere ya at tasdiiqu mooy dëggal bi annaha ca naka ñoom téere ya inzaaluha seenu ku wàccee xaqiiqu du dëggu la waaw téere yi nee na dañ leen a war a gëm ne kat suñ borom moo leen wàccee lu dëggu la lu jóge suñ borom la yàlla moo leen wàccee kon nee na loolu dañ ko war a gëm wa annama ak naka la nga xam ne fiiha nekk na ca téere ya maxan boole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci lu dul benn sikk sàkk faman saddaqaha ku leen dëggal naa la mu am al ulaa kawe ya nee na it téere yi ni ñu leen gëmee gëm ni suñ borom la jóge kazalika noonu lañu war a gëmee la nekk ca téere yi dañoo war a gëm ne mboolem la nekk ca biir téere yi lépp dëgg la dégg nga suñ borom moo ko wax kon da ngay gëm ne téere yi wàcc na jóge ci yàlla waaye la ca nekk it suñ borom moo ko wax loolu amul benn sikk sàkk neen loolu yi danga ko war a gëm adaduha seenub lim xadun téeméer la ak ñeent wayaa un fukk unzilat wàcceef na ko minha ci ñoom ala aadama ci aadama fii maa ca la nga xam ne xad sabat sax na nee na téere yi nag seenub lim téeméer la ak ñeent maanaam kon am na téeméeri téere ak ñeent yoo xam ne suñu borom wàccee na ko waaw nee na téeméeri téere yooyu ak ñeent am na ci fukk yoo xam ne ci yonte yàlla aadama la ko suñu borom subhaanahu wa taala wàccee woon comme am na ci fukki téere yoo xam ne suñu borom mi ngi ko wàccee woon ci yonte yàlla aadama kon dana la wax benn bu ne ci ñi mu ko wàccee woon ceeg ba bësal mu ne nuunun juróom fukk
ala Si'sa nekk na ca Si'sa ibnihi kay doomi aadam summa laamun topp fanweer ala Idrisa nekk na ca Idrisa yaa fukk alal xilli nekk na ca xarit ba wilaa cig toftale nee na kon téere yooyu day ñu la waxoon na la téeméer la ak ñeent am na ci juróom fukk yoo xam ne yàlla mi ngi ko wàccee ci yonent yàlla Si'sa mi nga xam ne doomi aadama la aadama mooy baayam am na ci fanweer yoo xam ne yàlla mi ngi ko wàcce woon ci Idris am na ci fukk yoo xam ne yàlla mi ngi ko wàcce woon ci xaritam ba ñuy wax Ibrahim kon téeméer yaa ngi noonu ndax boo jëlee fukk yee ak fukk yi dalay jox ñaar fukk nga teg ci fanweer muy juróom fukk ak juróom fukk yi mu wàcce woon ci Si'sa kooku day nekk 100 tawreet seen xadixtawaaha làq na ko Muusa injiil seen xadixtawaaha làq na ko Isa nee na tawraat nag yonent yàlla Muusa la ko yàlla wàcce woon ci moom téere bi ñuy wax injiil yàlla mi ngi ko wàcce woon ci Isa kon tawraat mi ngi wàcce woon ci Muusa injiil mi ngi wàcce woon ci Isa kon ñaara ngoog su ma xawaa topp làq na daawud zabur seen ka maxtawaa niki mu làqe furqaan seen almahmud kuñ sant ka nee na zabur rek yàlla mi ngi ko wàcce woon ci yonent yàlla daawud waaw nañ ñuy wax daawuda dégg nga alquran yàlla mi ngi ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waaw kon ñeent yi moom daf laa wax ci ñiñ ko wàcce woon ba pare tuddal la téere waaw tawraat ci Muusa injil ci Isa lañ ko wàcce zabur ci daawud lañ ko wàcce furqaan mooy alquran rek jàng ci alquran maanaam tabaaraka lazi nazzala al furqaana gis nga moom de alquran mooy furqaan ñu ngi ko wàcce woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne alayhim yàlla nekk ci ñoom assalaatu dooleeg teral wassalaamu ak dollik musal maa xabbahum li fekk sopp na leen rabbul wara borom mbindéef yi assalaamu kadib jàmmalaa kon nee na kon yonente yooyu yëpp yal na yàlla julli ci ñoom yal na yàlla sëlmal ci moom waaw li fekk mu ngi leen di sopp rek yàlla moom yi nga xam ne mooy yor jàmm tey jàmmale auzu billah bismillah ne faslun li ab taqale la fi rusuli ci yonente yi alayhimu yàlla na nekk ci ñoom assalaatu dolleek teral wassalaamu ak dollik musal nee na kon dog bi moom dafay wax ci lu aju ci wàllu yonente yi alayhimu salaatu wassalaam imaanukum seenu gëm bir rusuli ca yonente ya tasdiqun moo di ak dëggal bihim ci ñoom summa bi ma topp ca la nga xam ne jaa u dikke nañ bihi ci moom min rabbihim tukkee ca seen boroom nee na ni ngay gëmee yonente yi mooy nga dëggal leen dëggal ne ñoom ay yonente lañ nga gëm loolu gannaaw ba it la nga xam ne moom lañ la indil nga gëm ko gëm ne ca yàlla la jóge waaw dangay leen di gëm ne ñoom ay yonente lañ yàllaa leen yónni lam leen jox ñu jox la ko it nga gëm ne loola yàllaa leen ko jox la ci nekk lépp dëgg la wa annahum naka ñoom yonente yi yajibu dana war fi xaqihimu ci seen àq sidxun dëggal
amaanatun kóolute wa tabliixuhumu ak seenug jotal te it nga gam ne yonente yi kat dafay war ci ñoom ñetti jikko yi mooy dëggal ak kóolute ak jotal yonente la ko yàlla jox faaw mu jottali ko loolu mooy tabliix la ko yàlla jox du ko nëbbu loolu mooy kóolute te it du fen lépp lu mu wax dëgg la kon ñetti jikko yooyu faaw mu am ci bi yonente wa kasibun fen xiyaanatun ak wor kitmaanun ak nëbb dëgg xaramaha xaraamal na ko alayhim ci ñoom ad dayyaanu yàlla mi di ab fayaakoon nee na bu dee fen ak wor ak nëbb dëgg moom ñett yooyu dafa araam ci ab yonente dafa jomm ci ñoom mënta am ci ñoom kon buñ nee dëggal dafa war ci moom safaanub dëggal mooy fen kon mënta am ci moom buñ nee amaana mooy kóolute contraire am mooy xiyaana wor mënta am ci moom buñ nee ak jotal la leen yàlla jox kon wëlbati ko waat di ko nëbbu mënta nekk waaw kon ñett yi day war ci ñoom ñett yi day jomm ci ñoom